asalaamaaleykum soxna si maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam maa ngi lay fay soxna si. maa ngi fàttali tur beeg sant bi. Mariama Konte. Mariama Konte. lan nga bokk ak ki nga xam ne moom mooy Papa Konte. ñoo bokk ndaay ak baay nag moom sama rakk la. tey jii ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi pour nga fàttali téléspectateur exactement lan moo xew ci ñenn ñi nga xam ne nag ñoom xamuñu exactement lan moo xew. waaw lan moo xew Papa Konte xëy na fi ndekki ba suur dem xëy dem liggéeyi ay 3 heures ñu yow ñu nañu dee na muy jëf ju ñaaw yu metti ci yenn anam la gaañoo liggéey na ba wàcc añ toog di pause jël sa talaam toog jàpp pour bëgg dem julli ji tisbaar ay samba booy xoma lañ koy waxee jugee fee seen oto def seen jëf ju ñaaw ñu fa fekk nañ àndu ñëw seen sago ndax dañoo jël doos fel ko ray ko ci anam bu ñaaw ci anam bu métti ci anam bu méttee méttee métti. tey jii ana lan yan kàddu seede nga mën a joxe ci papa balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy sujet bi. yan kàddu seede yi ma ci mën a joxe yi ma ci mën a joxe bari na trop ndax papa suñu rakk la woon waaye rakk bu jàmbaar la woon bu fonk liggéeyam bu fonk ay waajuram bu fonk ay magam ku respect jaame yàlla papa waxuñ ñun rek ñu bokkal rek waaye képp ko xam papa rek papa respect na la jox na la cër wallaay lancé du luñ bokk ak moom moo tax ñu di ko wax àdduna yëpp xam nañ ne yar lañ xam si moom jàpp julli liggéey jaamu yàlla dimbale ndayam wallaay lancé loolu lañ xam si moom suñu ñu ay bokkam képp ku bëgg doog bokk moom carte bi loolu nga xam si moom du luñ bokk ak moom rek moo tax ku am ful la ku am fayda ku gëm boppam ku bëgg a dimbale ay waa mbokkam loolu rek moo ko tax a jóg loolu laa xam si moom. tey jii papa gaañu yéen nag ngeen doon xaar li nga xam ne moom mooy justice mu def liggéeyam tey jii yow nan nga yëgee li nga xam ne nag moom mooy jugement bi nga xam ne justice def na ko. wallaay lan sama am lu ñu métti rek lu ñu méttee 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 ndax démb ay 5 heures la sama rakk bu jigéen bi ñëw nañ yëg na ngeen ne papa ñu ko raay àtt nañ leen ba génn nañ jigéen ñi génn nañ leen man ko génn mën a waaw jigéen ñi di génn nañ leen góor ki ku foor bi moom lañ tëj arrêté ñu ne fukki at moom daal lay wax 5 ans ñu ci des 6 mois dañuy laajte ndax ñun ci réew mi lañ bokk wala ñun bokkuñ ci réew mi wala Papa Konte mi ñu rey moom dafa du nit wala moom lu ay bokkam yorul xaalis la wala ñoom li xale yu jigéen yi gëmaloon Sénégalais yi ne ñoom seen papa procureur la loolu lañ jëfee loolu lañ mën a wax ñun loolu lañ mën a gëm ñun ndax ba mu ko rey bés bi taxaw na ne moom papa procureur la du mujj fenn kon papa kañ la gaañu buñ ko rey léegi mu fukki fan ak juróom ñu toog ñu ne génn nañ leen kon ñoom xale jigéen yooyu la ñu waxoon moom lañ jëfee ñoom ñu nekk loo xam ne lu ñu métti la ñun ndax kii dafa nekkoon benn boo xam ne moom rek lañu amoon ci góor yaakaar ko wallaay naa sim soxna si mu pare woon ñu foo xam ne nag fu mu ñu pare woon min def ci kaw suuf mënuñu foo pare def nañ ñu loo xam ne lu ñu métti la lu ñu naqaree ñu ngi wax nag premier ministre di ko wax Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoom moom réew mi nañ xoolaat réew mi nañ defaraat réew mi ndax réew mi kumba am nday ak kumba amul nday gëm naa ne moo fi nekk te mbir mi lii wane na ko ndax ñu rey sa rak toog ne du mujj fenn ndax sama papa ko kër la noonu la demee ndax li mu waxoon moo am papaam procureur du mujj fenn muy nii nag liñ doon jort moom doon ndamoo moom lañ def ndax nit ki nan nga koy àttee te ay pookam kenn ñëwul wala ñun réew mi dañ cee bokkul wala réew mi kumba am nday la ak kumba amul nday nañ xoolaat réew mi ñëpp a ko bokk ay kii moo yor ki yoru war na fee jeex ndax loolu la xale yi dañ koo yàgg xeex kon moom bu ñëwaatee loolu daf fee war a dañ kii moo am kii amul loolu dafa war a jeex Sénégal réew mi ñëpp a ko bokk dañoo ñàkk nag koo xam ne ku rëy si ñun la nañ teg mbir mi si yoon kii ñàkk mënuñ ko amaat buuf du wal duñ ko mos a amaat ndax fu ñu faree woon moom rek moo ñu fa mën a faree kenn mënuñu fee faree ñu ngi yaakaar yàlla nag ñoom ñoo am doole waaye yàlla leen ëpp doole yàlla mi am doole yàlla na yàlla àttee. est-ce que bi ngeen déggee li ne mel ba tey ñoom police woo nañ leen pour rendre leen compte wax leen exactement que ne ñoom jugé nañ ñi nga xam ne nag ñoom ñoo def li ne mel. sama rakk bi daal moo ci am leen moo ñu wax ñu loolu moom. fan la ko déggee. moom sama benn rak mag bu jigéen moom moo ñu wax loolu. mag bu jigéen man papaam suñu papa bu ndaw moo ñu ko wax moo ko wax moom. waaw nee na police moo ko wax loolu waaw. est-ce que li nga xam ne nag moom mooy mbir mi bu mu amee yéen doon ngeen def ay démarches pour am li nga xam ne mooy avocat wala kenn koo xam ne mën na leen taxawal ci mbir mi. mbiru avocat moom ñu ngi ci woon ñu ngi ci bu baax a baax xëy na nag suñu loxo jotu si ginnaaw waaye ñu ngi ci
ñoom ak lu métti métti rek bala ñu àtte war nañoo mën a woo xam ci luñ toll xam nga loolu ma doon yoon ndax ki nga xam ne yor na ak yorul du nekk benn ki nga xam ne day taaba ak ki nga xam ne yor na nekkul benn faaw loo xam ne lu ñuy lijjanti la kon ak lu mën a mel rek ak nu métti métti rek bala ñoo doon àtte war nañoo mën a yëgal ñun ci luñ nekk xam ci luñ nekk. est-ce que mbir mi da ngeen di bàyyi mu jàll wala da ngeen di wut avocat pour demaat police pour ñu mën a juger waat li ne mel. duñ bàyyi mu jàll de duñ bàyyi mu jàll ndax gis nga ñoom seen doom gënuñ suñu rakk bi ndegam ñoom seen doom yi taxawaalu ci àll bi def leen neex ñoom lañ bëgg sax ñun ñi nga xam ne suñu doom da doon liggéey di ñaq di jariñu ngir dimbal ndayam ak baayam tax koo jóg gis ngeen seen doom yi lam bonee ñu bëgg ko kon nag ñun nga xam ne suñu doom benn bii rek lañ yaakaar mu baax lool fonk ñu lool bëgg ndayam lool bëgg jàpp ak julli di jaamu yàlla bañ jël ko ci anam bu ñaaw bi kon duñ bàyyi mu jàll dañuy dem lu ñu yoon mooy ñu jël pare wuñ ci de pare wuñ ci moom waaw. tey ji li nga xam ne nag moom mooy ministre de la justice tey ji bu ngeen ko naroon ñaan lan ngeen ko ñaan lan ngeen ko bëggoon ñaan mu defaral leen pour li nga xam ne nag moom mooy justice ñu def ko. na yoon def liggéeyam rek bakkan dafa foor soxna si gis nga bakkan dafa foor gis nga bay wees soo ko fekkoon muy taxawaalu nga rey ko ci anam bu jaaduwul sax dañ la war a teg si ndox ma nag doomu jàmbur gis nga justice lii mu ko war xam na ko gis nga fi def lu la neex rek moo fi nekk waaye kenn ku nekk li la war xam nga ko bu ñoo def lu leen neex rek doomu aadama rek la. mbir mi nag nekk lu métti parce que depuis bu ñu ko déggee ba tey ci ay commentaires parce que ñun nag demoon nañ ba fi nga xam ne foofu la mbir mi amee ñu ci bëri ñu ngi ko doon ñaawlu ñu ci bëri ñu ngi ko doon méttitlu mu nekk benn affaire boo xam ne métti na tey jii tamit yéen nga xam ne yéen a famille bu dee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd bi la métti astumala yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk yéen a bokk ak ki nga xam ne nag moom moo di papa tey jii ngeen toog bëggoon justice def liggéeyam ngeen toog nag yaakaar ci justice tey jii justice ñu décevoir leen. waaw soxna si li ma la wax rek. métti na daal métti na rek métti torop la def na def liggéeyam ñoom duur lii lañ doon xaaree de xaaruñu woon ci lii nañ def liggéey gis nga ki ñu rey nii doomu aadama la du weñ du mala doomu aadama la doomu réew mi bokk ci réew mi kumba am nday kumba amul nday ji moo war a jeex ci réew mi nañ teg xoolaat seen mbir yi bu baax nañ ko xoolaat. est-ce que jot ngeen identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo def lu ni mel maanaam xam ngeen leen wala xam ngeen ñoom fu ñu dëkkee. ñun xamuñ leen man de xawma leen wax dëgg xawma fu ñu dëkkee. waaw. jot nga dem fi nga xam ne mooy police pour xool leen. déedéet man dew ma fa ndax suul bi may dem boobu ba ñuy dem ñoom dañ wax na ma yow toogal. am na ñenn ñu dem. waaw am na sama benn rakk bu doon dem mooy ki ci gën a ndaw suñu caatu yaay bi moom moo demoon. waaw moom demoon na. même bu mu génnee sax mu ne xale yi bu ñu génnee ñu ngi leen di génne ñuy sawi ñu toog di ko ree xam nga loolu moom c'est pas normal ndax ngay rey doomu jàmbur ay waajuram toog di ngay génn ñu la génn ngay sawi ngay ree mais ne yow ki nga rey moom du doomu aadama comme yow. ñoo xale yu jigéen yi ñu ngi doon ree sama rakk bu ñuy di ko mën a ko yàlla def jàmm ba diwuma waaye ku noonu danaa yëngatuwaat ndax ki ñu rey dafa nekk koo xam ne daal mënoon suñu yaakaar daal wallahi laa sama xol dafa fees trop ndax benn bu dong lañ am si jigóor bu yaakaar ko kaw suuf mu nekk benn bu am jom bu nangoo liggéey bu bëgg ay bokkam ku bëgg ndayam waxam sama yaay laa bëgg a taral waxam sama yaay laa bëgg a taral ñu def ko jëf du ñaaw ji dafa métti tool waaw sama kàddu gu mujj ñu ngi leen di jaajëfal di leen gërëm bu baax di wax nag na yoon def liggéeyam daal nañ xoolaat seen mbir yi bu baax jërë ngeen jëf